Voilà encore la situation de Kaffrine qui au niveau de Diamaguène Centre. dal leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy du rek inondation yi nga xamante ne mu ne xuus nag ci réew mi wërngal këpp rawatina foofa ca diwaan bu Kaffrine waral nag population ba nag ña ngay dànkaaf bu baax kii di maire ba Abdoulaye Seydou Sow moom nga xamante ne nag moom lañ jënk wàllum urbanisation ak logement hygiène ñu fàttali leen nag ay koñ yu bëri ca diwaan bu Kaffrine rek ndox ma daal dina koy nangu li ci mel ne nag Kaffrine 2 Diamaguène ak centre ville ginnaaw raay ñoom nag jamono ji yooyu les habitants nag ñu nga ndox ma waral nag ñuy lancer appel bu baax seen maire bi nag di sàkku rek ci nu mu gën a gaawee mu indi leen ci ay saafara du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info ñu fàttali leen nag jamono ji boobu leen ndox mu ngi ne xuus ci biir kër yi kenn mënta dem kenn mënta dikk